rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum mbokku jullit yi ak mbokku taalibe yi seen mbokku taalibe Mouride Niang bariste moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké responsable cimetière Adramé Ngoumba Ngéwul moo teew fii ngir am kàddu yoo xam ni moom la bëgg a jokkalante moom la ñu jokkool nii ngir waxtaan ak moom ci mbirum armeel yi waaw. fii armeel Adramé fii mooy armeelu Ngoumba Ngéwul ñu koy tuddee Adramé xam ni doomu Cheikh na Cheikh Sadibou bi moo nekk fii ci biir fii nekk ni sama ginnaaw te xabru bi kii ñu tim ni di Chérif Alwely doomu Cheikh Talibou moo nekk nii ñu tiim xabru bi ñu jàkkaarlool ne mooy xabru Cheikh na Cheikh Sadibou Diop doomu Cheikh Ahmed Diop nga xam ni moom waajuram ku nekk xam na ko maam Cheikh Sadibou ne moo nekk ne moom moo njëkk a nodd ci jumaay Touba moom lañ rafaatale woon Lamp Fall xam ni ñu bari xam nañ ko kon Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay déglu. yan jafe-jafe ngeen di am en général ci armeel yi. waaw armeel yi maanaam jafe-jafe yi mooy léegi-léegi vraiment xanaa kayit yi moom su fekkee dañ ko matale comme ni ko monsieur le maire bëggee xam ni kayit yi suñ koy matale xam ni jaar na ci kilifa gépp koo xam ne mi ngi fi ci kër kilifa diine yëpp des fois daam ñoo xam ni soo leen dee laaj ay kayit dañuy xaw a mel ne lu xaw a mer ndax loolu bokk na ci jafe-jafe yi te fekk loolu lépp nit su fekkee yàlla daf ko moom war ngaa xam ci ban anam la demee moo waral léegi-léegi ñuy laaj ay kayit. kayit yi yan kayit la mën nga ko leeral mbokk yi seetaan ñu am. waaw xam nga am néew su ñëwee war na am certificat d'inhumation certificat d'inhumation néew bi da ko war a am war am certificat de mort nga xam danañ xam ban nan la faatoo war na am benn kayit boo xam ni moom la ñuy wone ni kayit bi kayitu morgue bi nga xam ne kii kat néew bi ci hôpital la gaañoo ci morgue la jóge ñu jox ko war na am autorisation transport boo xam ne ci gouverneur lay jógee wala préfet yooyu yëpp da ko war a am nga xam su ñëwee dañ lay wax nga remettre ko le responsable cimetière mais bari na ñoo xam ni suñ ñëwee dañuy photocopier kayit yi jox la photocopie yi te photocopie yi bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ni yooyu mën na nekk garde archive da photocopie yi su tegaloo rek day effacé wu mais original yi mooy yi nga xam ni moom lañ fi war a bàyyi ci armeel yi ndax loolu dafa am solo ndax original yi lañ fi bàyyi ba pour yow ëllëg nga mën a am certificat de décès te certificat de décès bi ñuy defee bokkul ak certificat de décès bi nga xam ni moom la ñu établir ci maire mu am numéro boobu bokkul donc war nañ ci xam moo tax léeg-léeg jafe-jafe ñoom dañ ko ci am ndax dañuy dem ba yegg bëgg certificat de décès duñ ko am ndax suñ joxe kër woowu ñu joxe suñ ko joxe danañ xam ni kat ñoom ban demee ca cimetière joxe wuñu kayit yi ndax kayit yi war a def retour donc loolu lépp dañ ko cee war a xam bu baax a baax moo tax waaw. gannaaw kayit yi léegi armeel yi nan lay dundee ak mbokk jullit yi fii waaw kooku ñu ngi ci sant bu baax suñu waajur wa Mamadou Ndate di taaliba Cheikh na Cheikh Sadibou ñu ngi koy sant bu baax a baax di ñaan yàlla yokk ay leeram ndax xëy na juruñu ñun képp waaye nag ñun la bàyyeel armeel yi ñu koy fàggu ba nga xam ni di santit population bi nga xam ni ñoo nekk ci ngumba surtout xale yi dañ leen sant bu baax a baax di leen sant ndax jàmbaar lañu surtout les élèves ñoom it jàmbaar lañu bu baax a baax a baax a baax a baax nga xam ni ñoom lépp loo xam ni dégg nañ ko rek mu jëm ci armeel yi rek dañuy ñëw ndax xam nañ ni ñoom ñoo bokk lépp ca kulli nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu ñam dund da nga ñam dee kon képp koo xam dégg nga ñuy wax dara
lu jëm ci ay armeel yow war ngaa góorgóorlu war nga faa dem war ngaa bokk ci liggéey ba liggéey bi mooy soo gisee ñu ci sonn fii dafa am ñoo xam ni dëkk bi dañ ko yaakaar seen néew fi la ne ñoom it suñ sañoon suñ faatoo ñoom it fi la ñuy ne donc rafet na suñ tollee fii suñ ñëwee ci période gàmmu suñ ñëwee fekk seen bàmmeel yu mbokk yi mel nan war a mel loolu da ci am solo moo tax waa dëkk bi ñu leen ci soññi bu baax a baax rawatina dëkk yi nga xam ni ñoo wër ngumba yëpp ñu xam ni lu fi waay def rek yàlla la koy fay ndax fii toolu yàlla la fii toolu yàlla la ëllëg ba suñu borom di wax isa zulzilatil ardi di laaj suuf ndénkaanam it su boobaa ñii ñooy jóg nekk fardo yi kon loolu war nga ko xam bu baax a baax. tolluwaayu armeel yi nawet bi ak ñax mi léegi loolu lan ngeen ci xaar nga tax bayu ko. waaw ci lañ nekk nii sax moom laa moo tax ma la koy wax fi mu ne xam nga tey mooy benn fan suba mooy ñaari fan suba lañ koy door bay ba yàlla def ci juróom-ñett fan yi fii juróom-ñett fan yi incha allah dana jeex bis yoo xam ne dañ ko ciy taamu di ko bay muy altine ajjuma wala dimanche samedi yooyu yëpp dañ ko fas yéene bis yëpp dañ ko fas yéene bay à partir du lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche yooyu yëpp dañoo fas yéene di bay armeel yi ba altine ba kon dañoo bëgg képp koo xam ni yaa ngi koy dégg gis ngeen ni ñax mi mel gis nga ñax mi gis nga ñax mi yëpp ñii ñax yi mel gis nga ko fépp ak ñax la donc loolu nag ñun ñoo ko may dindi moo tax ma bëgg képp koo xam ne dégg nga ko ci internet bi ca mën a ñëw na nga ñëw ndax loolu da cee am solo ndax armeel yi lu fi waay def sa bopp nga ko defal moo tax ma bëgg nit ñi di ci bàyyi xel ci loolu ndax nga ne la Cheikh na sa ba mu wax yaa rahmatallah ngumba rek la wax kon képp koo xam ni doomu ngumba nga wala lii wër ngumba war ngaa jéem a jàpp ci loolu bu baax a baax am na benn association boo xam ne bu ñuy wax kaani gi ñoom vraiment ab équipe la woon bu nekkoon ngumba mais fu nu bàyyee rek ñoom lu mu néew seen ñaq dana ñëw rawatina kon ñoo ñu sax ku ñuy wax nu mu tudd Mbaye Diagne moom it war vraiment jàmbaar la moom it lu ñuy woote lu ne moom it ma nga ca donc loolu dafa am solo. dañuy ñëw ci yoon bi gis nañ mbaar bi. kan moo fi def mbaar bi ak. waaw xam naa dinaa toog tuuti. ak léegi waaw xam nga mbaar bi moom ki ko fi def doomu ngumba la moom laa doon wax léegi comme ni ma doon wax rek ci Madiop Diagne moom vraiment ku baax la doomu ngay jawaar la waaye moom vraiment moom su yëgee mbay mi lu nekk la ko ci def mbaar bi ko fi def doomu ngumba la c'est mooy ancien maire yu ngumba moom la ñuy wax Serigne Mbaye Dia di xalifa mbaar ñii moo ko fi def xool na ni garab yi nam waroon a màggewu ko ca place jullukaay yu néew la moo tax mu defar ko noonu bare na it ay daar yoo xam ne noonu la ko defaree fi ne mbaar yi nga gis fii mboolem mbaar moo fi gis seen fee gàmm dafa tagg yonent bi rek moo ko fa def moom loolu mooy liggéeyam lépp loo xam ne mën na ko ci fi yàlla rek da ko ciy def moom la ñuy wax Mbaye Dia di doomu Serigne Xaasim Dia ak soxna Thiané nga xam ne moom papa moo nekkoon fii imam ci ngumba waaye moom it vraiment jàmbaar la lu diine rek moo ko ñor moo tax muy alalamit lépp loo xam ne jëm na ci diine incha allah dana ko ci def parce que dem na ba daara joo xam ne sax dem na ba am 300 élèves sax soo ko wooyee daal la ko ci defal la fa mbaar wala mu defal la fa jàkka te moom daal jaamu yàlla googu ko ci nekk waaw moom la ñuy wax Mbaye Dia vraiment ku baax a baax na moom it gis nañu li ñu def parce que ñun armeel yi la ñu am ci armeel yi nag ñun boobu ba ñoo gis mbaaxu nit mu def dara ci armeel yi ku def dara ci armeel yi yoo xam ne yow sax mbaax wér na ndax fii kat ñii fi nekk mënuñoo jóg di wax kenn jërëjëf waaye yàlla day gis jëf ja kon yow delloo nga yàlla njukkal kon loolu it lu am solo la moo tax. yow yan jafe-jafe ngeen di faral di am fii
nit yenn saa yi néew dina ñëw ngeen am ak borom jafe-jafe wala. waaw noonu xam nga maanaam soo gisee néew yi sax su ñëwee daanaka du am ay jafe-jafe yooyu parce que su amee compréhensif rek day baax parce que xam nga dañuy dugg ci yaa rahmatallah yéen mën a ji nga xam ne Cheikh naa Cheikh Saad bi ñaan na ko fi moom rek lañ ciy dugal ci biir ba nga xam ni daanaka am néew moom doo ko yéene loolu texe mën na ànd ak koo xam ni mën naa nekk nit koo xam ni dafa gaaw a mer wala ku tàng xol waaye yow yaa koy comprendre soo dee peut être fii ci morgue bi daanaka yu baree bare dañ koy fàggu di ko fi bàyyi ndax néew yi nga xam ni des fois dañ fi ñëw ay guddi ay perkaal yi cuuraay yi lëj koloñ yi wëteen yi saabu yi njàmpa yi lëj koloñ yi bare yëpp yoo xam ni yu koy fàggu cuuraay yeeg yëpp dañ koy faral di bàyyi ndax léeg-léeg day am néew bu ñëw ci waxtu bu ñëw duñu am kenn ku leen jaay soo am néew ñëw it nga xam ni ñu xool ko amul doole it ñu defal ko lépp waaw. fii da ngeen di tëj wala daa am heure wala heure bu nit ñëw rek. waa xam nga fii moom armeel yi daanaka danañ delloo bul bi di ko defal parce que tous les temps nit ñaa ngi fi parce que fii xam nga li ma la wax rek xam nga fii waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii dañ leen denc fii xam ni waa kër Cheikh Nassir Saad yi fii ci biir nga xam ni fu nekk nit dafay jóge di ñëw di ziare à n'importe quelle heure fi mu ne xale bu ndaw sax soo ko dugalee ci armée dana fi ñëw ndax armée yi moom rek lañ xam looloo waral loolu moo tax toujours toll na jamono yoo xam ne sax dem naa bu koy tëj mais day fa da nga koy tëj gis kilifa gu ñëw war a ñëw ziare des fois ñoom it ñi nga xam ne ñoo fi nekk dañuy jeex ba ci yàgg ñu soxla fii ci armée yi war a ñëw toog fii ndax dafa am ñoo xam ne seen liggéey la ñu ñëw wéet fii ndax armée xam nga day place su jaamu yàlla waaw. léegi dañ ñëwoon ziar si tey ma ne naa la laaj rek sa dernier mot. waaw maanaam li ñu lay wax daal li ñu gën a bëgg mooy ku ñuy jàppale ci armée yi ci n'importe quel jàppale nu mën a jàppale rek ca yàlla ca jàpp woo yàlla rek tax ak yonent bi mu jàppale ñu ci armée yi parce que ñun armée yi ci leen nekk di ko liggéey di liggéeyal yàlla fii ci armée yi mais du ab soldo dañuy liggéeyal yàlla te yàlla ak yonent bi rek tax ak suñu waajur bu baax wa waaye du caagee ni ab weeru dee ñu lay fay wala déedéet def nañ arrêté ak yëpp jox la waaye du tax weeru dee ñu fay la donc ñuy ñaan ci ñi nga xam ni social yi nga xam ni ñoom dañuy def te yàlla ak yonent bi tax wala ñuy dimbali nit ñi te yàlla ak yonent bi tax xam nga fii nit ki responsable cimetière dana soxla waruwaay ndax waruwaay dafa am importance ndax fépp lañ lay soxla léeg-léeg gis ñëw buñ fi indi boo xam ne suñ ko suulee ba pare war ngaa dem ànd ak ñoom jaale ji wala soo defaree li ngay defar fii ba pare daal dem jaale ji donc yooyu yëpp dañ ko fi soxla te dafa am solo ci nit ki nga xam ni moo nekk ci ay armeel ndax loolu day tax ëllëg sax ñu xam ni armeel yi kat am nay njariñ te même sans cela sax armeel yi am nay njariñ ndax yàlla ku ko nekkal mu nekkal la man kaana lillaahi kaana laahu lahu donc loolu dañ ko soxla ak képp koo xam ni social nga ca man ñoo jàppale ak yaa xam noonu mën a jàppale rek yow loo xam ne jëm ne ci jëfandikaay ngir gën a sàmm suñu diine ñu ngi leen koy tàllal loxo ci 77 531 45 73 77 531 45 73 kooku moom loo ci def rek ci numéro boobu incha allah dañ ci jot soo ñu wooyee wala nga bëgg joxe ndimbal wala nga oto boobu nga bëgg koo joxe wala màkka it bëgg nañ faa dem nag loolu ci li ma bokk na suñu doléance màkka moom bëgg nañ faa dem ñu ne responsable cimetière Adramé kat diwoo ko yóbbu màkka kooku soxla nañ ko lool waaw di ñaan yàlla nag may ñu aussi fan wu gudd ak wér li ñuy liggéey li ko liggéeyal yàlla dara bañ cee réer suñu waajur wa nga xam ne moo ko teg suñu loxo yi ñu koy doxal yàlla yokk ay darajaam bu baax a baax li may ñaan daal ñoo ngi ñu wax ngumba yi fi nekk ak jeunes yi nañ gën a góorgóorlu ndax Adramé yombul lii fi Cheikh Nassir Saad bu ñaan yombul fu nekk dégg am na fa waaye ngumba rek la wax yaa rahmatallah kon
nan góorgóorlu ci loolu bu baax a baax ci xam ne képp kuy doomu ngumba war ngaa doolee sant yàlla ndax tàbbi nga ci biir ñaan googu ak lu mu mënti doon kon ñu ngi sant ñëpp nag tey ñaan nag yàlla defal ñu jàmm ak xéwal di ñaanal sunu sang ba nga xam ne nag duñ ko fàtte mukk muy Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla yàggal ko fi ci wéral ko ak sëñ Moustapha Mbacké di jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine moom yàlla yàggal ko fi ci wéral ko bu baax a baax a baax di ziare mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Ngumba doore ko ci Chérif Mahfou di ziare sunu xarit bi Cheikh Saya Aydara xam ne moom lépp lu ñuy door rek lépp dañ koy waxtaan ak moom di ziare Cheikh Matar Diop moom borom Daaru Diop di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ci wéral ko di ko ziare Cheikh Talib yo bi nga xam ni tey moo toog toogaayu waajur ba Cheikh naa Cheikh Sadou ak toogaayu maamam Cheikh Modou Diop moom it yàlla yàggal ko fi ci wéral ko bu baax a baax di ziare sëñ Babacar Ba mi nga xam ni di doomu sëñ Omar Ba nga xam ni moom bis bi suñ ko daan def wala ñu def dara dañuy dem ba ci moom tàllal koy loxo tey yàlla def moom mu jiitu yàlla na ko yàlla yërëm ci yeex ñu ci ay dara kii Cheikh Mahfou doomu Cheikh naa Cheikh Sadou la kii Cheikh Adramé doomu Cheikh naa Cheikh Sadou moo fi njëkk nekk ci sëriñ kii Cheikh Sidi Bouya doomu Cheikh Mahfou kii Cheikh Modou Diop mooy waajur maam Cheikh Sadou Diop Mali kii Ajidna Aydara waaw Chérif la kii soxna Issa Dior doomu maam Cheikh da Calaw Gay nag Nguraan kii Cheikh Mahfou doomu Cheikh Sidi Bouya fël-fël kii soxna Maymuna Mbow soxna Cheikh Ahmed Fadal la woon soxna Mané mooy yaayu Cheikh Mahfou ak Chaya ak Dramé ak Alwali mooy seeni waajur soxna Déydé moo doon seen jigéen bi kii mooy Cheikh Ahmed Fadal Aydara doomu Cheikh Mahfou moo nekk noonu waaw su ko defee ñoo nekk noonu ñuy ñaan nag ñi nga xam ne moom la ñu wëree fii yàlla nañ ko wëree ci seen xabru Mamba ca Kaaba la incha allahu rabbi fee ne mooy maam Cheikh Sadou Diop. waaw kii daal di wax mooy maam Cheikh Sadou Diop moom moo gën a jamono 1898 maam Cheikh Sadou moo njëkk a nodd jumaay Touba mi ngi gaañu 1985 la nelaw moo nekk nii kii taawam bala Cheikh Amadou Diop moo ne woon xalifaam waaw maam Cheikh Sadou moo nekk nii kii soxnaam la soxna Diall kii secrétaire am la Cheikh Abdou Khadre kii moo doon sama sëriñu papa waaw moom du ndata ñeen kii moo doon sëriñam yàlla na ko yàlla fayal waaw waaw nit ñu tedd fi nekk ñu baax sax waaw comme ni ma la ko waxee rek kii moo njëkk a noot jumaay Touba waaw Cheikh Abdou Aziz Sow TV yow kontaan nañ ci yow bu baax a baax xëy na lépp sax xaju ci benn jotaay bi moo tax waaye yàlla na la yàlla yokk yéen bu baax a baax ba seen télévision bi gën a fort bu baax ak yeneen invitation inna allah maana jërëjëf